Guelongal TV. aduna bu ñu nekk nii rafet na bépp xeetu rafet ak ay garabam yu verte géejam bu yaatu mala yi siy dund ak yeneen yu bari waaye bu weesoo loolu yépp aduna bi dafa yore tamit beneen kanam bu bokkul ak rafet ndax ci aduna la feebar am wasin bu metti soxorante yàqalaate liggéeyante ak yeneen yu doy waar waaye yàlla mi sàkk aduna bi ba pare wàcce ñu si xamoon na loolu yépp looloo tax mu wàccee ay ñaan ci aduna pour nit ñi di si faju di si njëriñoo waaye ñaan yooyu du ñëpp ñoo xam ñu koy xam dañuy tarbiyu ay at di jàng alxuraan te Serigne Babacar Ndiaye bokk na si ñooñu ak Serigne Babacar Ndiaye moo xam muy tële néew kàttan mën na la ko traiter ci 45 jours nga yëgaat sa bopp wala boog mu jolla si garabu jooni yi nga essayé ko gis ci sa bopp jigéen bu ëmb tamit bëgg am doom ci anam bu sedd te du metti du jafe Serigne Babacar Ndiaye am na ci ay garab yu baax a baax lii di ndoxum siti tamit hémorroïde interne ak externe faru rab coro rab xale buy lekk suuf te mënu ko bàyyi xale buy jooy rek tout le temps ñaan bu lay ubbi wërsëg nga am alal bu bari ak yeneen yu bari wool Serigne Babacar Ndiaye mu jàppale la si numéro bii di 77 453 52 94 wala 70 881 29 81 wala boog ci 78 611 78 31 ak Serigne Babacar Ndiaye alxuraan sa aju dina faju si bu neexee yàlla. ngir yéen ñi bëgg ay publicité moo xam ci njaay bi ñuy def wala liggéey bi ñu nekk service bi ñuy joxe wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci 77 687 85 71 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am ay clients yu bari kon nag bul ko tardé benn yoon. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk julliti maa ngi di siyaar ak waaju baax a ngi nekkoon waaju tedd amoon doom nag mu nekk ca capital ba di jàng ba commencé fay liggéey bés nag jot ñu toog ay at yu yàgg mu ne xaar ma dem nemmeeku sama doom bu mu demee nag di nemmeeku doomam dem fa doom ja nekkoon ñu ne ko dafa liggéeyi mu jël adresse su liggéeyukaay ba dem fekk doom ja ca benn bibliothèque fa lay liggéeyee mu waxtaan ak moom doom ji gis ko rek sotti ay rankooñ ngir namoon baay ba ak mbëggeelu baay ak doom léegi nag baay ji jàmm santeeg moom ba ni ko sa yaay daal daf la bëgg a gis nañ dem tey duma la fi bàyyi doom ji ngàntalu ne ko baay wax dëgg yàlla day bëggoon naa dem wante nag liggéey bi nag mayul ma ko baay ji ne ko waa baax na duma la sonal maa ngi dem sama doom ji nag ba baay ja demee loolu nag jàpp xol bi ndax bëgg gi mu bëgg baayam te fàttaliku ne baay ji bëggoon na ko yóbbaale te ngàntal liggéey jàpp na ko ba baay baa ngi ci yoon ba ak wéet mu fàttaliku xadisu sang ba sallallahu alayhi wa sallam ga mu doon wax kenn ci doom yi du mën a fay say waajur lu dul nga fekkonte ni sa waajur jaamloo nañ ko nga jënd ko goreel ko loolu nag mettit lu xolum lool li mu bàyyi ji wéet ba bés nag mu dem sàkku ji bu ñu jox leen ak feet ba mu dëppee nag dem fa ndey ja ak baay ja nekkoon fekkul leen fa mu laajte ñu jox ko benn adresse ba mu ñëwee foofu rek adresse ba gis ay armeer loolu nag jàpp ko lool muy sotti ay rankoñ ba jékki-jékki rek papa ji di ko tàllal loxo loolu nag mënu ko woon gëm ndax dafa tegoon ni baay ji dee na wante nag ñàkk rek yóbbu leen foofu ba mu demee nag gisanteeg baay ji doog ko xanteeg ñoom akolaat leen ñu waxtaan mu ne ko nag waaw kay baay ji fomp rangoonje ne ko waaw suma doom lan ngay jàkk ni mu ne ko waa baay man li ma jaaxal lan moo la jëlee seen kër indi leen fii baay ji ne ko wax dëgg yàlla bor gama amoon doon ko leb muy xaalis gama doon fayee sak njàng di ca fay fa nga dëkk ca capital ba daal moo ñu tongal ñu ba ma ñëwoon ci yow pour dimbalante seeg yow ma gis ni nag jàpp nga ba ma bañ di la sonal ba ma ñibbisee ci laa jaay kër ga nag jëndee ko dem fay ca bor ba nag ba ko baay ja waxee lii loolu jàpp ko mu jooy ndeysaan jàpp doom ja jàpp yaay ja ak baay ja tuxal leen yóbbu leen ca capital ba ñu nekk fa di dund ak moom mu promettre leen ni dootu leen mës a bàyyeeti nuy weet ndeysaan mu ñuy fàttaliku la alquran waxoon wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaa wa bil walidayni ihsana yàlla dogal na ni bul jaamu kenn ku dul yàlla wante nag na nga jaamu say waajur jaamu rafetal ni ko alquran waxee wa bil walidayni ihsana. Guelongal TV.